ñekk yi ñu nekk xale yi nag laa bëggoon ñu waxtaan ci ak yéen wax leen njëriñ yi wax ñekk bu nekk ban feebar la lay aar te ñu koy gis benn benn muy yeewuwaat ci yenn gox yi. yaakaar naa dégg ngeen fan yi weesu fu ñu soriwul dara ngeen gis feebaru yenn ñi ragaloon muy commencé dafa yeewuwaat donc moo tax ñun dañoo war a góorgóorlu ba feebar yooyu nga xam ne muy commencé di yeewuwaat ñu mucc ci. ñàkk yi nag bi si jiitu muy première ñàkk bi nga xam ne xale bu juddoo da ko war a jël moo tax bi ngeen gisee xale bi su juddoo tey rek nga defal ko ñàkk yooyu mooy hépatite B bi ak polio 0 ak BCG mu koy aar ci tuberculose moom mooy saqar su tar si su ngeen gisee ñenn ñi nga xam ne ñu ngi am saqar su tar di sonn di jël ay garab weer wu nekk ñu dem di leen di peese yu ci ëpp si ñoom jëluñu woon BCG bi mooy première ñàkk yi nga xam ne dañ koy jël fii moom yaakaar naa ñu bëri ñu ci góorgóorlu ku am doom da ngay ñëwaat jël première ñàkk bi waaye nag soññ moom du doy saa su ne rek dañuy bëgg di soññ pour que nit ñi xam njëriñ bi saa suñu amee doom ci hôpital yi ñu mën a demaat ñàkk seen doom yi. suñu ñëwee fii tamit mu tombee am ñoo xam ne am nañ doom ci kër gi xam naa loolu sax bëriwul bu dee am na ñu góorgóorlu génn xale yi pour ñu ñàkk leen ñu profité ci. dina la aar également ci poliomyélite mooy feebaru laago nag gëj na fi waaye ba léegi mu ngi am te ñàkk yi dafa bokk ci li lay aar ci feebaru laago pour xale yi. bokk na ci li lay aar ci ñàkk yi première ñàkk bi mooy hépatite B. hépatite B nag mooy feebar bi nga xam ne boo ko amee sa biir bi day rëy ngay gis ne sa bët yi également day mboq moom la ñuy wax feebar bi nga xam ne moom mooy hépatite B. boo jógee ci première ñàkk bi nga dem ci ñaareelu ñàkk bi nga koy jël weer ak xaaj. ñàkk boobu njëriñ li mu am aussi dayo bi kenn xamul nu mu toll ndaxte boo xoolee ñàkk boobu dina la aar ci diphtérie ak tétanos. ku ne xam ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci bërëb bi nekk ci tool yi di bay wala xale yi nga xam ne dañuy génn di sàmm di gor ba nañu gor ba goral seen bopp te xale boobu fekkente ne ñàkkuñ ko woon ci tétanos bi muy ñàkk bi nga xam ne da nga ko war a commencé weer ak xaaj bu tombee mu gor boppam te yëgoo ko yëgulul papam na gor na boppam mën na toog fii ak ñaari fan ñetti fan mu commencé am tétanos te ñàkk yi ñàkk xale yi mooy ñaareelu ñàkk bi dañ ko koy ñàkkaale kon nga xam ne kon ñaareelu ñàkk bi aussi njëriñam kenn xamul nu mu toll. ñaareelu ñàkk bi aussi dana la aar ci coqueluche mooy feebaru njàmbataan bi nga xam daan na fi am mooy sëqër bi nga xam ne moom lañ doon wax njàmbataan ñàkk yi ñu ko fi jëlee ñàkk yi moo tax kenn déggatu fi feebaru njàmbataan. ñaareelu ñàkk bi aussi dina la aar ci hépatite B mooy feebar bi nga xam ne boo ko amee biir bi day rëy ba di également di mboq xam ne première ñàkk bi dina la ko aar ñaareelu ñàkk bi aussi dina la ko aar. infection à hémophilus influenzae de type B loolu tamit feebar la boo xam ne dafa bokk ci feebar yi gën a ragal ndaxte feebar la boo xam ne bu la dalee daanaka doo mënal sa bopp dara ndax sa cër yi yu ci ëpp day dëgër am na fu muy toll doo mënal sa bopp dara moo tax ñaareelu ñàkk bi aussi am na njëriñ. ba tey si ñaareelu ñàkk bi dina la aar ci sëqatu xale yi boo gisee xale yi nga xam ne ni dañuy sëqat su métti ba jàpp seen dënn bi ñuy nooyu gu métti boo xoolee xale yu ci ëpp si ñoom dañoo tëbal ñàkk yi moo tax ñàkk yi boo ko toppee da nga yaxanal sa poos parce que xale yooyu nga xam ne dañuy am sëqat su métti si ba nooy ngi commencé jàpp dënd bi buñ jëloon ñàkk yi xëy na doo sonn ba yegg gaa ngi neew wala ngay ñëw jàll Kaolack
loolu moo lay aar ba xale bi du am feebaru soj bu ko yóbbu ci pneumonie wala pneumonie grave ba mu ko indi ay jafe-jafe. beneen feebar bu lay ñàkk ñaareelu ñàkk bi di aar bokk na ci polio ba tey. polio mooy feebaru laago ci xale yi. bokk na ci biir buy daw bi nga xam ne rotavirus moo koy joxe mooy lay jaari à rotavirus. xale yu bëri da ngay gis ne biir buy daw da leen di sonal boo jëlee ñaareelu ñàkk bi nag di nga mujj ci biir buy daw bu baax a baax a baax. xool nañu ne xale yi nga xam ne dañuy ñàkku ak xale yi nga xam ne ñàkkuwuñu xale yu ñàkk ñoo leen di gën a dëgër ñoo leen di gën a wér te seen biir buy daw bu leen dalee balaa mu leen dal kenn xamul kañ la dana gëj loolu nag ñàkk yi rek moo la ko mën a may. ñaareelu ñàkk bi nag lim lay aar moom la ñetteelu ñàkk bi di aar moom la ñeenteelu ñàkk bi di aar ndaxte buñ la piqûre may la ay anticorps ay soldats yu lay aar ci feebar yooyu dañ koy dolliwaat mu gën a dëgër ñu dolliwaat ci ñeenteelu ñàkk bi moo gën a dëgër. buñ la ñàkkee ñetti ñàkk yooyu nag su ko defee xale bi day aj ñàkkam mooy waral nga dégg ñaan xale bi daa aj ay ñàkkam su ajee ñàkkam ba juróom-ñeenti weer xale bi day ñëwaat ñu ñàkk ko RR mooy rougeole ak rubéole. ñàkk boobu nag dama bëggoon ñu teg suñ baaraam foofu parce que dafa am ñoo xam ne dañ ko doon tëbal ci yenn zone yi ba fu mu toll nii feebaru ngas bi commencé na faa yeewaat su ko defee képp koo xam ne aj na ñàkk bu xale bi amee juróom-ñeenti weer mu yóbbu xale bi mu dem ñàkku ji ndaxte ñàkk boobu ñuy wax RR xale bi war ko jël juróom-ñeenti weer moo lay aar ci feebaru ngas bi ak feebaru pays bi. ngas nag yaakaar naa nag ñëpp xam nañ ne bu ko benn xale amee ci gox bi da koy wàll xale yëpp kon ku ci nekk war na góorgóorlu ba feebar boobu ñu mucc si ñun ñëpp mooy fii ci Samba Ñanké fii ci zone Tiki waaye tamit fii ci département de Guinguinéo ak région de Kaolack ak fépp ci Sénégal. boo jógee ci ñàkk boobu ñuy jël si juróom-ñeenteelu weer bi xale bi day ajaat boo fukki weer ak juróom mooy at ak ñetti weer su ko defee mu jëlaat feebaru zone bi mooy VAA bi mooy feebaru pays bi moom la koy aar kon ngeen gis ne xale bi su ñàkkoo njëkk yooyu yëpp fu mu toll nii xale bi dina dëgër boo xam ne bépp feebar bu jógee ci biti mën na ci mucc waaye nag bu loolu weesoo xale bi dafa war toujours ngeen xam ne ñàkk yi ñu koy ñàkk dañuy am yeneen yu àndal mooy supplémentation en vitamine A ak déparasitage mooy toqal bi nga xam dañ koy jox muy yokk màggaayam ak persaan yi ñu koy jox loolu lépp ci njëkk bi la bokk loolu it dama bëggoon ñu ciy bàyyi xel bu baax xale bi saa su ne bu amee juróom-benn weer dañ koy toqal vitamine A mooy toqal bi nga xam ne dañ ko njëkk a jox bu amaatee juróom-benn weer muy at dafa war a ñëw jël perusaan bi loolu nag da leen nemmeeku seen doom yi ngeen xool ndax ñu leen di jox perusaan bi ndax xale bi fekkee ñu koy jox perusaan bi wëcc yéeg biir buy daw beeg yu bëri dana wàññeeku léegi nemmeeku seen xale bu ngeen gisee ne toog na juróom-benn weer demul hôpital ngeen yebal ko mu dem ñu toqal ko parce que xale bi juróom-benn weer yu nekk bu fekkente ne am na juróom-benn weer tant que amul juróomi at juróom-benn weer yu nekk war nañu hôpital wala bu ñëwee ñekk mu ñu indi ko mu ñu toqal ko vitamine A bi nga xam ne moo yokk màggaayam loolu it xam naa ne relais yi ñu ngi ciy def lu am solo waaye dama noonu naa ko waxaale chaque juróom-benn weer xale bi nay jël vitamine A bu fekkee am na at saa suy jël vitamine A bi mu jëlaale déparasitage bi moom la ñuy wax perusaan bi. léegi nag ñu ñëwoon ci xale bi nga xam ne jël na ñàkkam at ak ñetti weer bi
xale boobu day ajaat ay ñàkkam bu dee jigéen la day ñàkkuwaat bu amee juróom-ñeenti at jàpp fukki at ak ñeent moom la ñuy wax ñàkk bi nga xam ne moo lay aar ci cancer du col mooy feebaru burtu njuritaay parce que ñàkk boobu balaa ngaa xam njëriñ bi nga dem ba toll ci jur benn ñaar ba ñetti doom wala nga dem ba jur ba arrêté ñur boobu ngay xam ñàkk bi nga xam ne lañu ñàkk xale yi am juróom-ñeenti at jàpp fukki at ak ñaar di jëriñ parce que am na ñuy bëri ñoo xam ne feebar boobu moo leen sonal feebar boobu ñi nga xam ne jur nañ ba juraat lay gën a sonal waaye fekkoonte ne jël nga ñàkk yi laataa ngay yegg ci jur yaa dina la musal ci bépp feebaru cancer du col mooy cancer bi dal buntu njurukaay kon loolu lañ bëggoon a ñëw leeral mu nekk feebar yi nga xam ne moom la ñu ñàkk yi di aar mooy les maladies évitables par la vaccination PEV.